sama gars yi nuyu naa leen bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi sama Serigne sama xarit sëñ Mara nag namoon naa la bu baax a baax fan yii moom damaa demoon congé waaye sama téléphone bi xaw naa toj sëñ Mara kenn ku ne naan ma Cissé ana Serigne Mara ci lan la nekk mbaa sëñ Mara ngi ci jàmm ndax dañ koo gëj a gis may leen damaa jël congé di noppal sama yaram ndax coore bi dafa bëri ci mim réew mais sëñ bi match Sénégal ak li nga xamante ni moom mooy Mali cooli kat tàmbali la de yëg naa ne nag gars yi ñëw nañ fi dugal nga sa loxo ci match bi ginnaaw bu am benn féticheur bu nekk fële ca Mali nekk ko jox 100 millions mu dóoral ñu Sénégal boobaa Mali dajale 200 millions jox ko Serigne Mara Fall nee nañ ma gars yi ñëw nañ seeti Serigne Mara pour mu dugal loxoom ci match Sénégal bii di ñëw mais sëñ bi nuyu naa la ba pare siyaar la ñu soog a dugg ci waxtaane auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi nazim alhamdulillahi wala ilaha illallah alhamdulillahi wala ilaha illallah sëñ Cissé maa ngi lay nuyu waaw di nga ziar di nga jox sa wàccuwaay di nga ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir amiin yaa rabbal aalamiin di ñaan réewu Sénégal bi yal na ñëpp am jàmm amiin sëñ bi si doole wakkaana xakkan xadayna amiin sëñ bi woo mu'minin amiin sëñ Mara Fall waaw borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi mais Cheikh foofu laa commencé match Sénégal ak ki nga xamante ni moom mooy Mali coow la tàmbali na ginnaaw bu amee féticheur bu génn foofa ca Mali ne buñ ko joxee 100 millions danañu dóor Mali dina dóor Sénégal dóor yu métti yëg naa nag li nga xamante ne bii am na fi gaa ñi ñëw nañ waxtaan ak sëñ Mara Fall mu nar a dugal loxoom ci li nga xam ne moom mooy match bi li des ci kan bi sëriñ bi naka la koy waajalee ak lan ngay wax ba pare di santaat yàlla di naan waaw ashhadu anna muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam àdduna moom lépp lu mënti am ci biir bis yi ngay amee waaw ci biir waxtu yi ngay amee dëgg la Sénégal de nee naa ba tey bépp sëriñ buy taxaw di naan waaw Sénégal temps ngay doo saa su ne xale yu ndaw yi di nga va toog xa say mbokk di ko gis waaw mbirum suñu borom amul mbindeefu yàlla bu si xam dara walaay dëgg la ko tey ci Mara Fall mbirum suñu borom amul benn mbindeefu yàlla boo xamante ni si boppam xam na si dara mais daal lu may wax pour mu dugg si biir ak xelu askanu Sénégal dama ne waaw mbirum Sénégal de duggoon naa samay loxo waaw te ku ñemee jamono ji dañ laa dee ne woon naa la jamono yi ñu génn bu ñëpp waxee su ma waxee benn mbindeefu yàlla dootul wax kenn dootul wax ku ñemee wax am na yenn wax yoo xam ne moom du ma si tontu di yàq sama wax waaye dama ne Sénégal de dëgg la ci biir Sénégal ëllëg mun nañoo am ji loo xamante ne lu gën si ñoom la waaye si kaw seen xol yi doon benn dëgg la waaw bu dee seen xol yi doon na benn moom lu ñu bugg ëllëg mun nañ ko am ay yoon waaw waaye bu seen xol yi doonul benn pour ñu bëgg dara ñu am ko day xaw a jafe tuuti walaay dëgg la waaw ñii nga xam ne dañoo fay xaalis bu bëri ay féticheur pour jéem a gañe Sénégal lu am de yàlla la waaw lu nekkit yàlla la waaye ñun alxuraan nañu yaakaar ak kurus ak turu yàlla dëgg la te yaakaar naa loolu moo ëpp doole lépp loo mënti gis ci kaw suuf Sénégal daal ay maxi ëllëg mun na kaa gañe waaye si kaw na gën si moom si kaw it na doon lu gën na doon lu nekk dëgg la waaw te gëm naa ne daal bu dee coupe bi gën na si loxo Sénégal maa ngi ñaan si doole Cheikh Mouhamed Fadal amiin waay Alaaji Fallu amiin waay weeram bu màgg bi amiin waay yaa na fi Sénégal indi coupe amiin waay maxam bii mu jëm maa ngi ñaan ci màkkaama Cheikh Mouhamed Fadal yaa na Sénégal gañe amiin waay waaye daal sëriñ yi nañ jëf-jëfinu jullit di jiital seen ngoog si lépp lu ñu mënti gis dëgg la mbër mi nga xam ne yàlla samp na ko si jamono waaw nañ ko ñaan a gudd fan waaye bu ñu jéem a def loo xam ne ëllëg di ko jéem a gàllankoor ndax am na ñoo xamante ni si boppam koo xamu nu ko ndeyam boote da ngay maanu si ay mbirum dëgg la waaye jamono Sénégal ni ko ta waxee waaye réew mi de ci sama sëriñ bi réew ñëpp la waaw te xale yi juddoo gum ñoo moom ji réew mi ëllëg wallaay dëgg la waaw lii may wax nag man xam naa fu may waxee ndax Jomaay ak Sonko mii ma gis waaw bu Sonko jegee réew mi ñun suñuy doom dinañ bànneexu ëllëg si ngóoru Sonko la ilaha illallah xanaa man damaa yaakaar ne yéen da ngeen du déglu samay wax walaay gaa ngi lay dégg sama dama ne woon gis naa Sonko ak Jomaay ñu tàkkali ko waaw maa ko di ko taxaw wax walaay dëgg la def naa ci ay vari sëñ bi loolu ma ne woon gis naa jamono dina ñëw si biir jamono yi boppam waaw Jomaay ak Sonko dinañ tàkkali ko walaay dëgg la te ñu ngi si yoon waaye ñaanu ma ko yàlla ndax fitna kenn du ko yee si réew mais dama ne dëgg la
jomaay mii ma gis wallahi en neexut a wax waaye yoon bii mu jël bu ko bawul ëllëg dina jëf joo xam ne ëllëg ñun dinañ ko xeebe te du ko jax la ilaha Sénégal neexut a waxee waaye Sonko de yàlla samp na ko te sampam pour mu senpeeku ëllëg mun na jafe Allahu akbar loolu moom xam naa ko waaye Sonko mi de la ilaha illallah réew mi ko bëgg waawaan bu yeewoo si Sénégal moo bëgg Sonko moo ko bëgg ma taxaw ne ko moom si boppam jamono yi si ginnaaw ma ne ko woon gisoon naa de xew-xew boo xamante ni amoon na nekk xew-xew bu metti gars yi nëxësa wax ji dalal wax ji waaye coow li ma gis bu dekk waate wax jooju du fay de sëñ bi lay wax ni waaw gisaat naa beneen coow bi jugaat si askanu Sénégal la ilaha illallah coow boo xam ne ray bu metti la Allahu akbar Allahu akbar ray bu metti gis naa ko waaye nag ngeen baal ma man waxum nekk ma di jug di wax fitna dëgg la lu ma gis laa wax waaw damaa gisaat koo xamante ni si boppam dañ kaa jam bu ko demee bu ko jam di daw di génn dëkk bi ñu jàpp ko si dëkk àll bi la ilaha illallah ma gis fan yii nii di ñëw semaine bii wala sax balaa semaine bii di jeex kër gu mag di daanu Allahu akbar Allahu akbar ci sëñ Mara at bi de at la boo xamante ni gënut ci jéeg ñi ndaw ñi waxoon naa ko démb dinaa ko waxaat jigéen ju amul jëkkër wutal ay maaman ñu defaral ñaan defaral yaram sa yaram ba mu neex waaw at bii sëy ndaw yi ñoo siy tas du si ëpp la ilaha illallah koromati fi di génnaat la ilaha nii di génn Allahu akbar Allahu akbar nit yow audio nit wala nit yow awga nit di ko sant dem ba jëm jamono nit ki génn di waxee ndax sonn bu mu sonn la ilaha illallah góor ak jigéen di wét di sëyante seen biir ba gars yi di ngeen film affaire di génnaat si réewu ñag yi ci sëñ Mara Fall jigéen ak góor ma gisaat tamit si boppam at bi commencement at bi day dëgër waaw réew mi dëgër na de xaalis bi jafe waaye bu ñu demee ba daw ñeenti weer juróom-ñeenti weer waaw xew a commencé ubbeeku yaatu lu seeroon wàññeeku waaw wàññi nañ waaye dinañ wàññiwaat dina gën a wàññeeku waaw macha allah waaye jamono ji may waxee ni si boppam anam bii ñu toll réew mi metti na te tàkk-tàkk yi bëri na si dëkk bi waaw gis naa tàkk-tàkk bu metti buy am nit ku siiw buy làkku la ilaha illallah di génn di faatu ma gis nit ku siiw koo xamante ni si boppam bu faatu askan Sénégal dañuy def ni sëñ Mara Fall looy wax ni yéen seen loxo yi yuuxu sëñ bi lan lay wax ni ma gis nit ko xam dafa jub doomam sànni xale ba day sëy di ko waxaat sëy nit ku siiw koo xam ne mag la muy seetkat takkonte woon ak xale bu ndaw sëy ba di tas ba sëy ba su tasut audio ya dina génn ba nga yàq ji ëllëg sëy ba yéeg beeg wàcc bi dina si am la ilaha illallah te sëy boobu si tas sëy mu ji waaye kii mag la jigéenu mag la Allahu akbar ba mu takkante woon ak xale bi coow li bëri woon na si ndaw soos tey si waaye nag sëy boobu du dem day tas sama sëriñ waaw live boo xamante ni si boppam mooy indiwaat coow li te coow li bu dekki waatee méwi dina métti de waaw bu ñu jàppoon ni génn na dëkk bi rëcc na ko dinañ ko wóolu te dinañ ko tëj kaso sëñ Mara la wax ni waaw dañ koy tëj ku ñu jàppoon ne génn dëkk bi rëcc na waaw ñu koy wóolu di ko tëj kaso la ilaha illallah waa sama sëriñ lan lay jundu di ko tëj kaso ancien mbër bu faatu yoon gan jamono yéen si génn ma gisaat beneen mbër bi faatu waaw ñu ne taxut a doon mag sax mais day dee de la ilaha illallah woykat bu waa jógam di faatu woykat bu jigéen bu waa jógam di faatu ci at bi la ilaha illallah at bi de xale yi nekk si TikTok bi nañ ñàkk seen bopp si ñaan tiktokeur yi ndaw yi waaw day tegloo si ñoom tuuti la ilaha illallah waaw waaye nag ki nga xamante ne da ngay nekk commerce di jaay waaw fexeel nga wut li nga xamante ni si boppam tàgg piccum sagal sakal waaw tàgg ba ñu bind nga aram nasar la ilaha illallah boo bindee aram nasar benn yoon nga boy ka tàgg picc sagal nga takk sa buntu place bu doon daaw am ci nga di nga am ci nga waaw nga wut nga boy ka tamit suufu xorndom
suufu xorondom. ndax xorondom moom xam nañ fu ñu gis ceeb dañuy dugg di génne waaw loolu moom may naa ko askanu Sénégal. am na solo sëriñ Mara Fall bu sëñ Fall docteur mais sëñ bi bëgg naa ñu wax ci wàllum bitim réew yi wàllum papier moom adduna bi yëpp ànd na jox loxo xam ne sëñ Mara Fall képp koo xamante ne bii am nga problème papier ba jokkoo ak moom sa aajo faju waaw papier de yow naa si yoo xamante ni si boppam lu doy waar lu bëri la tamit dëgg la waaw wàllum papier daal yow naa si lu wér nekkatu lu may wax na waa askanu Sénégal moom waaw nañ man maay kan si wàllu papier waaw waaye daal nga dugal say kayit ñu koy rejeté si mbirum papier bu ñu jëfante si kattanu yàlla bu dee yàlla ànd na si li nga bëgg ëllëg mën nga ko am si kaw yàlla ànd si nag ndax jaam bi lay wax dañ siy jiite ak Allahu rabbana dëgg la nga nekk si kaso ba waaw ñu ma an 17 personnes daa génne kaso la weer bi ñu génn macha allah sëriñ macha allah sama sëriñ man ngay gisee nit ku nekk si xat fukki nit ak juróom-ñaar nit ku nekk si xat kaso waaw say bokk dégganteeg man ma génne ka si kaso ci sama sëriñ si man nga ko gisee waaye sëñ bi yàlla na nga fi yàgg waay waaye daal lépp lu am rek la ilaha illallah yàlla si boppam waaw ko am lépp lu nekk yàlla ndax nit ki looy wax da si jiita yàlla dëgg la jamono ba nga xam ne sama baat bi doon na metti ma soyoon ay nit ñu bëri doon nañ ma woo di ma maska nekkate man nag maa ngi doog a xam askanu Sénégal bëgg nañ wallaay sëñ bi loolu li nga ci xam sax des waaw jigéen ñi nag ñoo ëpp ñu ma woo la ilaha illallah góor ñi moom xaaj bi yëpp kenn woowu gars yi dañ maa woo sëñ bi ba ma sonn bi ma demee conseil fu ne wooyee nañ fa naa ma Cissé mbaa jàmm la sëñ bi gën nañ koo gis maa ngi nii may leen damaa dem conseil Cissé moo ma dawoon damaa demoon conseil sëñ bi noppale yaram wi Cissé moo dawoon la ilaha illallah maa ngi sant sëñ Tuba dëgg la Ahmadou Bamba weeru Alaaji Fallu mais sëñ bi am na ay géndu yuñ fi bàyyi woon nag weeru sëñ Fallu bi waaw Kazu Rajab gi weeru naataange dëgg la Alaaji Fallu waaw ci Alaaji Fallu galas bàyyi Mouhamed Fada borom nuuru jamaa la ilaha illallah sëñ Fallu la ilaha illallah sëñ Fallu de moo ne woon moom kër gu sëñ Fallu bu ndaw di fa daago kër googu noppi naa tas loolu sëñ Fallu wax waaw mu ne man sëñ Fallu fu ma ne kër googu jàmm dong ma fay sax waaye xale boobu bu nekkee ndaw day ës waaye su màggee yaaram lay doon sëñ Fallu mu ne zali alhamdulilahi yëpp ma yeex sax man sëñ Fallu ngëneen ndax si ngëneen suñu borom waaw man kër gu sëñ Fallu nekk kër googu noppee naa tas weer bi de weer Alaaji Fallu waaw maa ngi koy may ñi nga xam ne yaayi sëñ Fallu yi nag maa ngi leen di may émission dëgg la weer bi daal maa ngi ñaan lit ku nekk lu si sumb muy wàllum takk jabar wala bëgg a sëy weer bi fasa waaw nga gis xamante ki nga xam ne day jàng tufatu wala kaan xakkan xa dena wala sindidi wala jaari batu magay bu ko jàng nga ko mu fasaga si weer bi du fi waay fas mu nangu weeru gënal la te nañ si jéem a woo ndax weeru Alaaji Fallu la ilaha illallah weeru ngëneen la même boo demee ba gisatoo benn sëriñ waaw mënoo dem si sëriñ day faral di woo waxtu jeudi wala lundi may naa ko askanu Sénégal dëgg la ak ay bi lu muy bëri si yow ay bi lu muy bëri coow lu muy bëri ak loo mënta lijjanti mu dëgër am jafe si yow woor a bis yi nga xool nga teg da ko lu mat weer nga def ko nga xool la ilaha illallah allahu akbar nga bëgg sëy fasal ngay woo waaw booy waaj a dog nga ñaan suñu borom yàlla jafewul wallaay jafewul waaye jafewul de waaye gars yi ñoo ko bëgg a jafe ci sama sëriñ yaa baax sëñ bi yaa baax c'est que maanaam damaa yërëm wallaay dëgg la sama jànki ndaw yi dafa am ñoo xam te ne si boppam ñu ngi doon lu leen metti dëgg la waxoon naa ko dinaa ko waxaat wallaay dëgg la seen néegu sëy te sëy yërmande la ak jàppalante ak dimbalante wallaay dëgg la sëñ waaw nañ suturaal jigéen nañ leen suturaal ñu dim yàlla wallaay waaw ki nga xam ne da nga yor sa doom muy naan sàngara da may fexe indi si ñooru tubéy ba wala muy tux nga bëgg mu bay tux da may indi si ñooru tubéy bi ñooro gi waaw si laay jatee lu may jat xëcc takk bu doon naan sàngara di bàyyi ay njabootam la ilaha illallah wala joxe dépense dem naan sàngara di def samba ara allahu akbar mosu dugg sama loxo yàlla mun na def sutura kaw nag suñu boobu ànd si la ilaha illallah allahu akbar dafa am lu may xeeñ ci dëkk bi moo tax tey émission bi dafa xaw a sedd tuuti waa sëñ bi man kay tey jii moom wax dëgg yàlla tey moom sëñ bi baa jàmmale xeeñ deewu kilifa bu metti bi am ci at dekki at bi la ilaha illallah deewu kilifa allahu akbar sëñ Mara allahu akbar jigéen ju siiw waykat bi sëy la ilaha illallah ci sëñ Mara nit ki nga xamante ni si boppam
ci borom gis-gis bi da doon liggéeyanteeg am kii ni ko si waxtee ki may liggéeyee bokk ak di liggéey ak moom waaw njiit ba di sëy ak moom la njiit ilaha ba di ko takk maanaam muy takk njiitam muy takk employé bu takk patron am waaw ci at bi ci borom gis-gis bu leer bi yal na yàlla dafa sutura amin ya rabbal alamin amin maa ngi gudd fan amin ya rabbal alamin amin sëñ bi si doole rasulillah Amiin sëñ bi. si mbootum alquranu karim amin ya rabbal alamin sëñ Cissé maa ngi lay ñaanal jàmm amin waay sëñ bi amin waay yaa baax rek sëñ bi waaye nag dama bëgg ngeen xam damaa xam bilaay yaa baax sëñ bi dëgg la mënu ma ko woon jamono yi ñu génn dëgg la loolu kaset waaye maa ngi ne bilaay da ngaa baax sëñ bi fii mu taxaw ne ma daa gént nit ki nga xamante ni dafa xuloo woon ak moom waaw ci biir gént gi maanaam dafa am koo xam ne dafa xuloo ak moom waaw daaw tuddanteeg moom kooku tëdd guddi gént kooku nekk si digg bopp bi di def lu mel ne ku koy firi wala di ko teeñ waaw am na wax si gént loolu mag ñi nañ koy tegtale de nee nañ bu doon kooku dafa am noonu xulowut ak mu xuloo ak yow du nga tudd du nga taas nga tëdd guddi gént ko mu ngay firi waaw wala mu la teeñ moytu kooku te mu ne daw ko parce que benn côté bi mën nañ kaa dàppantale ku ñuy tooñ la ilaha illallah gént ñu ngay teeñ guddi baaxul baaxut firi bi baaxul mën na taxawee sa noon di bu bëgg laa indi gàllankoor mu rey loolu lay taxaw keneen ki mu ne dafa gént ci boppam ànd ak soxnaam ñiy lëngoo di dem jékki-jékki si biir lëngoo bi ñu tàkkalikoo kenn ku nekk wanante ginnaaw ba ma laajee mu ne ma waaye nag sama soxna maa ngi moom nekkatuñu dañ doon sëy waaye tàkkalikoo nañ waaw ma ne ko kon dara sa xel nga xam ne sëy boobu dina teguwaat dina amaat la ilaha illallah nga nekk sa soxna soxna si boppam ngeen tàkkalikoo si gént si sëy bi si sëy bi kenn ku nekk dem toog kër yaayam waaw nga tëdd ko di gént ko ngeen ànd di lëngoo ba si yàgg ngeen wanante ginnaaw waaw wanante ginnaaw mooy taxawee tàkkalikoo bi ngeen tàkkalikoo waaw lëngante bi mooy taxawee di yéen ñaar di ngeen ànd da ngeen àndaat la ilaha illallah ci sama sëriñ kii mu ne dafa gént di dagg ay weewam dagg ay wee mun na taxee ñu dig la dara waaw jot si loolu la ilaha illallah yaakaar ko tas waaw yaakaar ko tas wala alal goo xam ne dina tegu sa loxo di génnaat waaw war a dagg wee la ilaha illallah maanaam day ñëw rek delluwaat di ñëw delluwaat bu dee da ngaa dagg bu dee nag dafa dagg wee ak gémmiñ gi alal ga mun na see ñam mun na see lekk waaw bu daggee wee ak loxoom sànni ko alal ga day dem la ilaha illallah yaa ngi dégg maa ngi lay dégg bu baax sëñ bi keneen ki mu ne dafa gént di dem si dëkk boo xam ne dafa fekk ñëpp sumeeku yaramu neen waaw daf yaramu neen si yére waaye dëkk si xuus di dem dëkk bi ñëpp dañuy taxaw di ko xool ma nekk koo xamante ni si boppam dafa nekk foo xam ne mbooloo ba ñu ngi koy bàyyi xel dëgg la waaye bu ñu soyoon ñu gis gàcce la ilaha illallah gàccaam rek la gaay di xaar gàcceem gaay di xaar keneen gi mu ne dafa gént lu mel ne comme jaaykatu diw si suñu réew mi benn jaaykatu diw boo xam dafa dof waaw mais dafa gént jaaykatu diw te jaaykatu diw boobu xaritam la waaye dafa fekk kooku dof ñu ko gént si biir gént gi mu dof waaw kooku dof ma taxaw ne ko moom si jëmu boppam bu dee dañoo yoroon lu mel ne comme ay genre tour ku gént ko bu dee ñoom dañoo yor ay tour waaw wala ay genre samp na fexee dem si ay turam ñaanlu si boppam ñaanlu fa ndax mun na dem ba jëmi jamono perte mémoire kooku géntut kooku dama boppam la gént la ilaha illallah gént gi day wëlbati si boppam mun na dem ba jëmi jamono mu perte mémoire wala sax mu tàkkali ko sabab ba mu am doom joo xam ne wala mbokk boo xam ne jege na ko muy dof loolu la gént gi di wane foofu allahu akbar maa ngi ñaan réewu Sénégal yal nañu yàlla dafa jàmm amiin yaa rabbal aalamiin amiin sëñ bi si doole rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam weeru Alaaji Fallu bi lu si waay wut maa ngi ñaan yàlla na sotti amiin yaa rabbal aalamiin kàttan Seydina Muhammad amiin yaa rabbal aalamiin acca mbokk yi mi ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi di wax rek képp koo xamante ni bi am nga gént goo xam ne bëgg nga sëriñ Mara Fall bu sëriñ Fall docteur borom diaspora borom gis-gis bu leer bi firil la ko rek bàyyi ko ci commentaire yi incha allahu rabbi ko gént yëpp dana ci jot day ñëw benn par benn yëpp gént danañ ko firi bu soobee suñu borom képp koo xam ne am nga yitte woo ko ci numéro boobu desaat na waaw kii mu ne daa gént
nekk jànk bu ndaw waaw ay jaam di jóge si tànk yi waaw di yëg si kawam di yëg si kawam di ko waaw wër kooku maa ngi koy taxaw ne ko na moytu boppam de amul jëkkër amaanu jëkkër waaye su moytul ëmb dina ko dab la ilaha illallah allahu akbar jigéen ju ndaw waaw musoo sëy ji gént gis jaan yëg sa tànk di yëg sa kaw waaw ëmb lay taxaw la ilaha illallah kon nag moo tax ndugg lu baax yaa ngi koy dégg soxna si nu mu acca mu ngi numéro téléphone baa ngi noonu képp koo xamante ne bii teew nga Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi incha allah rabbi soo ko woowee rek sa aajo faju faj ko aajo baax faj kaju aado bi mu ngi nii toog waaye alaaji Fallu Mbàkke acca képp koo xam ne am nga gént bind ko ci commentaire yi incha allah rabbi danañ ci ñëw mbokk yi wéy leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu ñu desaate yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf